أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. قصيدة جالبة البرور تخكو قدو waaye sëriñ bi da ko fonk loolu wax ne da ko taalif ngir mboolem ñi aju ci moom koo ci xam ne yaa ngi toll woon ci ak tarbiya di door a jóg rek dafa bëgg xasida gi doon sa tarbiya mu ne it dafa bëgg xasida gi ña nga xamee ne aaje woon nañoo tarxiya ak tasfiya xasida gi doon seenug tarxiya doon seenug tasfiya fekk na nag lañ meloon ci tarxiya ak tasfiya ña weesu ak tarbiya lañ koy defal waaye fii moom dane ñi muy tarxiya ak tasfiya ci xasida gi mooy ñi ñëw ci moom defe woon ne ñi ngi ci dara te fekk na nekku ñëwoon ca dara mu bëgg leen a tarxiya ci xasida gi tasfiya leen ci kon xasida gi moom dañu koy jàng xam li ci sëñ bi wax di ko jéem a jëfe yéene ca nag amuk tarbiyaat tarxiyaat tasfiya mooy la mu ne نظمها العبد الخديم أحمد لوجه من هو الإله الصمد نظمها تربية وترقية لمن تعلقوا به للتصفية dafa am nag yax boo xam ne amul saraa am ci boo xam ne dafa am saraa boo xam ne sëñ bi ci boppam moo ko ci defal boppam saraa bi mooy moom ci boppam bu waxee aw bayit mbaa mu boole ay bayiti bayit ne lii ma wax nangam laa ci jublu loolu nag day gën a leer keneen dikkoon di wax ni sëñ bi lii nangam la ci jublu moom mu ne lii maa ko wax te nangam laa ci jublu day daldi gën a leer. bismillah ngi tàmbalee ci ahmadu danaa muslu billahi ci yàlla mina shaytaani ci shaytaani arrajimi kadi kuñu jam arrajim kañu jam mooy ka yàlla rëbb dàq ko ci yërmande faaw mu war a dem ca safaan ba muy sawara saa yoone rek ahmadu billahi mina shaytaani rajim nee nga saa boroom maa ngi làqu ci yow bëgg nga musal ma ci seytaane mii nga xam ne danga ko rëbbu dàq ko ci sa yërmande tam waat ne ñépp daañu mel ne man wa inni naka man uhiduha danaa muslul ko bika ci yow yàlla wa durriyataha ak ay sëtam mina shaytaani ci seytaane arrajimi kadikuñu jam loolu yaa ngi koy fekk ci suurat Ali Imran suñ boroom di nettali jigéen ju baax ju tollu woon ab diggante mooy ëmb ni saroon nag bu amee doom muy góor mu yóbbu ko fa ñuy jaamoo yàlla ca baytul maqdis mu bañ a dugg ci mbiri àdduna far nag ba mu ko amee muy jigéen te jigéen daa yusu ko def loola waaye teewul rek mu rafet pas-pas ne suñ boroom tuddi naa ko Maryam maanaam jaamukatub yàlla surgab yàlla teg ca lii nag ne maa ngi ñaan saa boroom nga musal ko ci seytaane képp ku sëtoo ci moom it nga musal ko ci seytaane Maryam moomu nag moo barkeel ba jur yonante yàlla Iisa alayhi salaam nee nañu sax mboolem jigéen ñi ñépp rek moo ci gën moo ci ëpp daraja li ñuy wax téereb suuf bi ci alquran boo tàmbalee ci kaw di wàcc saar yu nga njëkk a jot ñu koy wax suuratu Maryam mi lañ ko tuddee ndax ba mu juree Iisa te fekk
amutoon ab sëriñ ak la ca xew saar wa da ko nettali rabbi yow sama boroom a'udhu danaa muslu bi ka ci yow min hamazati shayatin ci jax-jaxi saytaane ya wa a'udhu damay muslu bi ka ci yow rabbi yow sama boroom an yahduruni ñu teewal ma ci samay mbir loolu booy jàngal Qur'an yaa ngi koy jàng ci saar yu tudd al muminuuna yàlla ci bopp moo ne yonante bi waxal lii neel sama boroom yàlla nag ma musal ci seytaane muy iblis ak i jax-jaxeem mook ay gaayam seytaane muy iblis ak i gaayam suñu boroom da leena dooleel ci nit ba nga xamee ne mën nañ koy génne ci lu baax di ko yóbbu ci safaan ba te du ko yëg ni deretam di dawe ci moom nit te du ko yëg yàlla ne yonante bi neel saa boroom yàlla nag ma musal ci iblis ak ay gaayam musal ma ci ñuy fekkee saay mbir ndax xëy na buñ fekkee la seenu yàq di ëpp doole yett yooyu moom sëriñ bi dana koy tàmbalee ay mbindam lu bari lool muy téere yi ñuy jàng di ko firi niki bii ak yi ñuy jàng di ko barkeeloo ak sax yenn ci leetar yi mu daan bind boroom daaroog ñeneen kon nag manees naa bari di ko wax ndax muslu seytaane bismillahi ci tuddu turu yàlla laay tàmbalee samay wax arrahmaani yàlla ki di aji xéewli xéewli dijj yi arrahimi yàlla ki di aji xéewli xéewli sew yi tàmbalee turu yàlla hadis ba dane lu ngeen tàmbale rek tàmbale leen ko turu yàlla ndax luñ ko tàmbalee wut du am barke mbaa barke ba day manqué arrahman arrahim dafa bokk ci turu yàlla yu màgg yi sëñ bi ci boppam da koy ëpp firee arrahman yàlla mi yërëm ñëpp ci àdduna ba sax ñi koy weddee kay mooy ñëpp lay xéewal ak yërëm arrahim nag mu yàlla mi yërëm ci alaaxira ñi gëmoon rekk ci àdduna wasalla yàlla na dolli tedd nga allahu yàlla xala sayyidina ci sunu sang wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam moo di muhammad wa alihi ak ñoñam wa sahbi ak ay saxaabaam wa sallama te mu dolli leen wóolu salaatan dollik teral wa salaaman ak dolli wóolu wa barakatan ak dollik barke laa tanqatihu yooyu duñu dog xan naazimi hada nazmi bàyyi ko ci aji way wile way amin yàlla na nga nangu ñaan ya rabbal alamina yow mi boroom mbindee fii gannaaw tàmbalee bismillahi rahmaani rahim da cee teg julli ci yonante bi ne sunu boroom maa ngi ñaan li ma yéene ci fu ma toll sax di julli ci yonante bi nga may ma wóotuma di ma jullil ci moom saa yu nekk faw nga xam ne sotti ga teraanga jaag jàmm jaag barke ba bàyyi ko ci man jëm ci ñoom yaa ma koy defal foo toll yow yàlla mu bañ a am fu muy yem xaala wax na li wajihillaahi ngir jëmmi yàlla abduhoo jaamam ba alxadiimu kadi ab liggéeykat kaana yàlla na dollee nekk loxoo ñeel ko bil karami ci tedd nga la albaaqi yi yàlla ki aji des alqadiimu kadi aji jiitu bu ñu ne albaaqi yi yàlla ki aji des mooy yàlla ki amul fu mu yem bu ñu ne alqadiimu yàlla ki aji jiitu mooy yàlla mi amul fenn fu mu dale maana haadal bayti qaala abdullahi wa xadiimu rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam wa barak wa huwa allazi yatlubu min allahi taala alqadimi albaaqi an yakuna lahu abadan bi karami daa xamle boppam ci njëlbeen gi ne man mi nga xam ne dama di jaamub yàlla di liggéeykatu yonante bi maay taalif tey sàkku ci saa boroom mu dolli ma nekkal fu mu toll ci mbaaxam ak teraangaam
bismillahi maa ngi tàmbalee ci turu yàlla. xabaza baax na kii maanaam amul moroom arrahmaanu yàlla mi aji xéewali xéewal yu dijji. niama amul moroom arrahimu yàlla mi aji xéewli xéewal yu sew. jaa ani dikkal na ma al amaanu kóolute. maana haadal bayti ibtidaau ta'liifi bi bismillahi alladi huwa arrahmaanu arrahim wa madaxtuhu bi xabada arrahman wa bi niama arrahim li ridaa'i anhu shaakiran lahu taala xalaa ta'miinihi lii min jamiihil makaarih. ne li ma wax ci bayit yu mooy maa ngi tàmbalee sama taalif yi ci turu yàlla mi nga xamee ne mooy arrahman mooy arrahim. dama ko tagg nag ci li ma ne xabaza amul moroom arrahman ak niama amul moroom arrahim ndax gërëm gu ma ko gërëm ak cant gu ma ko cant ci ni ma musale ci lépp lu ñu taamuut teeg ëllëg mooy li mu ne jaani al amaan. aha dani musal na ma albaaqi yàlla ki aji des mina seytaane ci seytaane fi kulli majlisin ci bépp jataay wa fil awtaani ak ca dalya ilaa siwaaya jëm na ci kudul man ab duru lor wala aynu ak kañu rëbb muy seytaane wakaana te dollee nekk lii ñeel ma bil karami ca tedd nga la al mu'inu yàlla ki aji dimbalee ilaa siwaaya jëm na ci kudul man alkaddu coono ba kal aada yi niki noon ya wakaana te dolli naa nekk lii ñeel ma albaaqi yàlla ki aji des bi xëyri daa i ci ludul jenn jàngoro alhamdu xeeti cant wa shukuru ak xeeti ngërëm bilan siraamin ci ludul ak dog mooy ci lu amul àpp lillaahi ñeel na yàlla dil jalaali kay boroom màgg ga wal ikraami ak teral ga wa haadal baytu wa ma ba'dahu tabyinun lima qablahuma min at-tahaddusi bin ni'ami ma'naahu anna allaha tabaraka wa ta'ala ahaadani min ash-shaytaani ar-rajiimi fi kulli majlisin jalastu fiihi aw ajlisu fiihi wa fi kulli mawtinin min mawaatini wa anna ad-durra wa ash-shaytaana yatawajjahaani ilaa ghayri. kiy jàng ba ak see foofu mu seetlu ne saraa bi jeexut waaye nag dafa am lu ca dagg te bëggunoo weccee baati sëriñ bi yeneeni baat ci kaw rekk tolloole. daa wax ne bayit yi man mi ko wax dama ciy waxtaane baaxu yàlla gumma baaxee te dama bëgg wax ne yàlla day dama musul ci seytaane faw moo xam dama nekk ci fu ma dëkk moo xam dama nekk ci feneen foo xam ne dëkkuma fa dama faa toog rekk. yàlla lépp luy xeetu lor ak seytaane du leen jëmaleeti ci man mukk mukk mukk. fu mu toll it moom yàlla mi ngi may nekkal ci mbaaxam ak ngëneelam di ma dàqal mboolem xeeti noon yi di ma dàqal lépp luy xeeti jàngoro yi zahir ak baatin ne loolu moo tax ma tagg ko ci lii ma ne alhamdu wa shukru bilan shiraami mooy maa ngi doole sant yàlla di ko gërëm cant ak ngërëm yoo xam ne amuñu fu ñu yem. wa afdalu salaati ngën ci dolli teral wa salaami ak dolli wóolu xalal lësi yàlla na nekk ca ka nga xam ne lëxoo ñeel na ko kalaami sama wax bi ca moom. bayit woowu saraana ko waaye moom it dafa am lu dagg ca saraaba waaye nee na bayit yi dama cee bëgg a wax ne maa ngi sàkku ci saa boroom mu dollee saxalal yonante bi teraanga ak jàmm yonante bi nga xam ne liggéeyal gi ma koy liggéeyal daa bokk ci
jaamu gi may jaamu yàlla mi ko yónni nga xam ne liggéey bi ci xeetu jaamu yàlla la bokk wa anfahu salaati gën jaa jariñi dolli teral wa taslimi ak dolli wóolu xalal lësi yàlla na nekk ci ka nga xam ne xidmatuhu ak liggéeyalam xuloomi ñoo di sababi samay xam-xam yaani anna salaata wa salaama al anfaayni xalal lësi wahaballaahu taala li hada naadimi al xuluuma al zaahirata wal baatinata bi sababi xidmatihi la bëriwoo moom saraa bi dëggut dane dama bëgg a wax ne yonent bii nga xam ne liggéeyal gi ma koy liggéeyal ci la ma yàlla maye mboolem xeeti xam-xami biir ak xam-xami bitti maa ngi ñaan yàlla mu dolli ko teraanga ja gën a ëpp njariñ ak jàmm ja gën a ëpp njariñ wa abraku salaati gën jaa barkeeli dolli teral ma xayri salaamin ànd ak ngën ci dolli wóolu àla nabi yàlla nekk ci yonante ba al muntaqa ba di buñ tànn al maaxil malaami kay aji far yaraange ba tey baydi woowu ab saraam dafa am lu ca dagg waaye ne dama cee bëgg a wax ci baydi woowu ne yonante bi nga xamee ne moo dox sama digganteeg lépp luy indi yaraange tey ëllëg maa ngi koy ñaanal yàlla dolli ko teraanga ji ëpp barke ci xeeti teraanga yi dolli ko jàmm ji gën ci xeeti jàmm yi sayyidina mooy sunu sang xabibina tey sunu soppe alxalili kadi ab xarit shafihina tey sunu aji ramu almukattiril qalili kay aji baril aji néew muhammadin te moo di muhammad lay silahida kay gayndek noon ya dil xilmi kay boroom xam-xam ba man ka nga xamee ne immaha fare na maanaam deñe na zulmi samak tooñ bi ci moom daa xilmin mbirum mooy boroom xam-xam wa min taksirihi lil qalili maa waqaha lahu alayhi salaatu wasalaam min dalika fi tamri wa xayri yaani anna kawnahu alayhi salaatu wasalaam laytal xidaa maxa tawajjuha zulmi ila hada naadimi wa kullu man araada an yatawajjaha ilayhi qablu bi zulmi sayyarahu llahu tabaraka wa taala muhibban lahu aw haalikan bi sababi wa anna kawnahu alayhi salaatu wassalaam dal ilmi sayyarahu aaliman fi zaahiri wal baatin yaari bayt yi moom seen sara ñëw na te leer daa wax ne yonante bi mooy sunu sang bi nga xamee ne bokkoon na ci mu'jisaatam lu néew néew ci xeetu ñam mbaa ndox mu ñaan ca rek mbaa mu laal koog loxoom rek yàlla dal di koy barkeel ba mbooloo mu bare bari bu deew ñam lekk ca ba rek te du jeex bu dee lu ñuy naan mbooloo mu bare bari naan ca ba mu des te loolu lépp daa bokkoon rek ci ay mu'jizaatam loolu nag booy jàng siira da nga ci gis ay nettali yu bare bari mu ne it Muhammad mii dafa doon jàmbaar ba mel ne gaynde ci noon yi yàlla may ko xam-xam bu mu ko jagleel mu ne nag man mii nga xam ne yàllaa ma baaxe ma doon ab liggéeykatam njàmbaaram googee ak xam-xamam boobee lu ci ne am na lu ma ca defal njàmbaaram nga ci la ma yàlla maye mboolem samay noon ko ci xam ne soppiku woo di sama soppe maanaam wëlbatiku woo di ku ma sopp topp ci sama gannaaw yàlla alag na la ci njàmbaaram googee ci la ma yàlla maye loola ci xam-xamam boobee nag ci la ma yàlla maye
ma boole xam-xamu biir ak xam-xamu biti alayhi yàlla na dollee nekk ci moom fii alin ci ñoñ wa sahbin ak ay saxaaba karumoo ñoñ tedd nañu salaatu man teralu ka nga xamee ne ataani dikkal na ma min hu tukkee ci moom alkaramu tedd nga alayhi yàlla na dollee nekk ci moom fii alin ci ñoñ wa sahbin ak ay saxaaba azumoo ñoñ màgg nañu salaamu man jàmmi yàlla mi nga xamee ne ataani dikkal na ma al azamu turam wa gën a màgg min hu tukkee ca moom alayhi yàlla na dollee nekk ci moom fii alin ci ñoñ wa sahbihi ak ay saxaabaam ar rijaali ña di dëgg-dëgg ay góor salaatu baaxin teraluk aji des xadd kafaaniya kok fegal na ma al majaala wëndeelu ay majaalal qitaali wa majaalal sulooki fa inna allaha tabaraka wa taala tawaxanni assayra kullahu bismihil azimil azam fil jalbi wa agnaani anil muqaatalati bismihil azimil azami fi dafay dafa yooyu rekk di doole julli ci yonante bi di ko ñaanal teraanga ak jàmm mook ay mbokkam ak yu saxaabaam tey taggaale mbokkam yaak saxaabaam ya bari nag yàlla mi ma baaxe ba nga xamee ne ñu njëkk ña lañu daan daj door a am yàlla ci wëndeelu di wër fa ñi aw ba àgg ca moom mbaa ñuy jàmmaarloog ay noon man yàlla dama defal ci daraja yi turam wu màgg maa màgg lépp lu gën ci man mu ñoddil ma ko mu ñëw lépp lu gënut ci man mu dàqal ma ko mu sori ma daldi àgg ci moom te loolu lépp mi ngi ma ko maye rek ci daraja yi yonante bi kon yonante boobu yàlla na ko yàlla doole saxalal teraanga ak jàmm mook ay mbokkam ak ci saxaabaam wa baax du gannaaw sant yàlla julli ci yonante bi fal xaw na ndimbal lay sàkku xalaa qasidatin ci ak qasida min allazi tukkee ci yàlla mi nga xam ne maxaa far na siwal mufidati yudul ya am njariñ yaani annahu yatlubu min allahi tabaraka wa taala allazi maxaa al ashyaa allati la faidata fiha xan xaqaidihi wa aqwaalihi wa afxaalihi wa axlaaqihi wa xan kulliyatihi an yuxiinahu xala nadmi qasidatin gannaaw sant yàlla julli ci yonante bi damay sàkku ci yàlla saa boroom mi nga xam ne dama tàggaleeg lépp lu amul njariñ nga xam ne samay pas-pas ak samay wax ak samay jëf ak samay jikko ak sama lépp ci gàttal amul ci dara loo xam ne dana jegeeg lu amul njariñ lépp day doon njariñ dara lu amul njariñ du laal sama dara yàlla mi ma defal loolu moom laay sàkku ci moom mu dimbali ma ci xasida gi nga xam ne moom laa bëgg taalif ba taalif ko àggale ko tahdi goog dana gindi almanasila kër ya maxal mawaatini ànd ak dal ya tan faxu tey dana jariñ kulla raaxilin jépp aji laxas wa qaatinin ak aji sax ay qasidatin haadiyatin li ahlil manazil alladina hum ahlul xadar wa raaxil raajihun lil manazil wa qaatin raajihun lil mawaatin ne dama bëgg yàlla dimbali ma def xasida goo xam ne fu waay nekk rek xasida gi gindi la teg la ca yoon wa moo xam na ngaa nekk ci ab teeru moo xam na ngaa nekk ci ab dëkkuwaay nga
ci gàttal xasida goo xam ne day gindi ñëpp rek ka nekk ci aw yoon di dem ak ka demut urujoo satan mbir mu muy aw rajas xadd tux jilu wow baraana mu rusloo al yaquuta wurusu yaquut wa durra ak wurusu durru ilman ci xam-xam xuutan tey ab dund itam lil baraaya ñeel mbindeef ya maa ni xatan tey aji fekk minal ahadi ca noon ya wal wada bi ak ñaawuk mbir xaawiyatan tey aji làq xayra xisaalin ngën ji ay jikko wa adabin ak teggiin samaytuhaa tudde naa ko jaalibatal buróori aji ñoddi ak mbaax wa innahaa te naka moom daafiatul xuróori mooy aji fekk ak woru ay xaala kawnil qasidati urjuusatan xat tux jilu al yaquuta wa durra fil xusni wa xaala kawniha ilman naafihan yakshifu an ahlihi xijaabal jahli wa quutan mubaarakan yadfahu an ahlihi kulla juuin al ahaadi jamhu aadain wal ahdaau jamhu xaduwin wal wadabu suul xaal yaani an nasmal qasidati jaalibatul buruuri wa daafihatul xuruuri ne damay sàkku ci yàlla mu may ma taalif rajas ab daaj la ci daaji wayi lu bari mu di ko daaje moom damay ñaan yàlla mu may ma xasida gi doon daaju rajas boo xam ne day rafet lool ba gën a rafet wurusu yaaquut ak wurusu durru ba boo dendalee taalif bi ak yaari wurus yooyu yaari wurus yi dañuy rus teyit muy rajasu ëmb lépp luy xam-xam bu am njariñ ak lépp luy dundal xol ak yaram nga xam ne day tàggali nit ak xiifub biir ak xiifub bitti mooy koo xam daa fekkoon mu mar boroomam mbaa mu xiif boroomam na ko téere bii màndil te reggal ko ci boroomam mboolem xeeti jikko xeet tegg yi ñi nga xam ne dañ koy taamu ci ab jaam yépp xasida gi ëmb ko ma tudde ko nag jaalibatul buruur wadaa fihatul xuruur téere buy ñoddee jëme ci ak mbaax ba ma neeg yàlla tey dàq lépp lu di xeetu waru sëñ bi dane lu jafee mucc la waru moo di yëngatu di sonn ci loo xam ne daayes na ca amee njariñ ak pajuk aajo waaye nag yow ci biir yëngatu bi amee nga aw melo mbaa jëf nga jëf joo xam ne tax na sa yëngatu bi amatul njariñ nga xam ne boo demee ba ca mujj ga rek ca ngay xamee ne li nga doon nab na bi di ci sonn am na lu ko yàqoon ca biir te yëgoo ko woon ba léegi coono ba rek nga ca am waaye amoo ci lenn njariñ loolu mooy waru loolu nag la ne téere bi da ci musale yaa taalibal wusuuli yow aji sàkkoo àgg lillahi jëm ci yàlla alkarimi mi aji tedd haka jàppal qasidatan qasida xulaaha gog ay kaweem laa tarimu duñu deñ yaa man yatlubu al wusula ilallahi tabaraka wa taala kud qasidatan xulaaha laa tanqatihu abadan nazamaha way na ko alxabdu jaamub yàlla bi alxadiimu kii liggéeykatub yonante ahmadu turam moo di ahmadu bamba li wajhi man ngir jëmmi yàlla mi nga xamee ni huwa moom al ilaahu moo di buur ba as-samadu kadi kuñ jublu ci aajo wa innama dakarahu bismihi samadi li kawni nazmiha fi shahri ramadan allazi
unsila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda walfurqaan nadamaha way na ko tarbiyatan ngir tarbiya wa tarqiyatan ak ngir tarqiya liman ñeel ña nga xamee ne taallaqu aju nañu bihi ci moom li tasfiyati ak ngir ak sellal yaani annahu nadama hadihi alqasidata li takuna tarbiyatan lil mubtadi'in wa tarqiyatan liman kaanu yadhunnuna annahum ala shay'in wa lam yakunu ala shay'in wa talabu tasfiyata qulubihim yow taalibe bi wuti yàlla jàppal xasida gi nga xam ne maa la ko defal muy xasida goo xam ne yàllaa ko teg ca kaw li kaw yow taalibe bi wuti yàlla jàppal xasida gi nga xam ne maa la ko defal muy xasida goo xam ne yàllaa ko teg ca kaw li kaw dama ko taalif ci weeru koor bëgg ci tarbiya taalibe yi nga xam ne dañuy door a jóg di soobu yoonu tarbiya bëgg ci tarqiya ñi defoon ne ñi ngi ci dara te nekkuñu ci dara day mel ne boo déggee baatu tarqiya ak tasfiya day mel ne ñu ami cër ba noppi la ñuy defal tarqiya ak tasfiya waaye ni mu ko waxee fii daa mel ne ñooña dañoo defoon ne ñi ngi ci dara te fekk na nekkuñu ci dara mu bëgg leen a sellal yéege leen nag ba ñu nekk ci dara am la ñuy wut ci seen boroom ndax dane wa tarqiyatan liman kaanu yadhunnuuna annahum ala shay'in wa lam yakunu ala shay'in wa talabu tasfiyata qulubihim haaka jàppal wasiyati sama dénkaane yaa muriidu yow taalibe bi tax wi kon da nga làqi bihaa ca moom jumlatama mboolem la nga xam ne turiidu da nga ko namm faqaddim na nga jiital alxilma xam-xam xalaa kulli amalin ci jëpp jëf ida aratta ndem bëgg nga an tafuusa nga tuufu bil amali ca mébét ma ci yaakaar ja yaani annaka ayyuhal muriidu in axasta hadihi alqasidata allati jaxaltuha wasiyatan laka wa li ixwanika fi llahi taala wa fi rasulihi alayhi salatu wassalaam fa innaka taxwi kulla ma turidu fi dunya wal axira ne dama bëgg a wax ne xasida gi dama la ko defal yow taalibe bi yaag mboolem ñi nga xam ne noo bokk yàlla ak yonante bi dama leen koo defal muy ab dénkaane boo xam ne ku ko ci jàpp bu wér a wér jëfe ko da nga am lépp loo bëgg ci àdduna ak àllaaxira musara bayroo ca topp ne yaani annaka ida aratta an taamala shay'an min al a'mali faqaddim taalluma ma yurdi allaha taala fi kayfiyati amalihi in lam takun taalamuhu fa fi dhalika tafuusu binayli ma tarju mu tàmbalee ci wax ne boo bëggee am la nga bëgg da ngay fexe ba doo jekki-jekki songu jenn jëf te xamoo la ca lislaam wax bul songu mukk jenn jëf te xamoo la ca lislaam wax ndax lay farata ci xam-xam mooy doo dugg ci menn mbir te xamoo la ca lislaam wax lépp loo bëgg a jëf rek bala nga caa dugg xamal la ca lislaam wax ak na ko lislaam bëggee nga jëfee ko noona mooy tax nga am la nga bëgg ame ca la nga ca doon yaakaar mbaalu ko ëpp wala tëkkun te bul nekk taarikan di aji bàyyi taalluman xamlu fi kulli yawmin ci bépp bis
wa amal te nga jëfé bihi ca xam-xam ba muy xamlu ga mu daarikan bir mu ngay aji dabaatal fal ilmu xam-xam yuhyi day dundal qalba man xolub ka nga xamee ne taallama xamlu na ko yu naw wiru dana leeral an nafsa bakkan ba yaqiha dana ko fegal abdulama ay lëndëm ay utlub bil ilma fi kulli yawmin bil qiraati ala man huwa a'lamu minka aw bi mutala'ati al kutubi hala kawnika mudarikan li kulli ma fataka min al khuyur fal ilmu hayatun lil qalbi wa nurun lin nafsi wa wiqayatun taqi adh-dhulama wa adh-dhulamu jam'u dhulmatin mune bis bu ne fexel ba jang bindu bu yes moy fexel ba xam lu bax lu am njariñ ngir yalla te jëfé ko boole ja bul bayyi benn bis muy jall te amo ci bindu bu yes lol nak neena yaara la su fekkee ne man nga yeural sa bop téré yi da ngay fexé ba bis bu ne nga yeur ci téré yi am ci bindu bu yes muy am ci xam-xam bu am njariñ bu yes te jëfé ko boole ja bu fekkee ne mën la yeural sa bop téré yi nga dem ci ku amu xam mu xamal la bind bu yes nga jëm ko xam te jëfé ko nga ci boole lepp la rawon ci xam gu am njariñ ba jëf ju am njariñ nga jëm ko dabatal jamono ji nak mom yalla dafa yombal lol jumtukaay yi sakku xam-xam yi sakku xam-xam farata la ci bépp julit bu góor mba julit bu jigéen la cay farata mom kuko yalla yombalal mu yomb lol ba ag ci lol ndax neewuñu da ngay top téré yi jang top fan yi fan gu ne nga jéxal ko dañu ne kenn ku ne la mu tollol ci mbirum diineem rek bu fexé ba xam ko lolay farata ca mom niki na gor lu ci xam na muy wétalé boromam ak julli juroom mi nga xamé ne bis bu ne mu ñew juroom yoon ak liko yalla ayé waru ko laal ci ay cëram yoy bu ko xasse xam rek la ca dess moy lepp lu muy bëgg dugg nak muy xéetu jaamu yalla muy xéetu jëflante aduna bala ca dugg rek fexé ba xam lam ca wara xam mu ne nak li tax mu denk la nga fonku xam-xam xam-xam ba am njariñ day dimbale nit ndax xam-xam man na fekk xol bu melni dafa deexoon wet xam-xam bi dundalat ko xam-xam danay fekk ku umpule lu baax bakkanam lëndëm këriis mu daldi koy xamala xam ba mu xam lu baax leeral xolam leeral xelam leeral bakkanam kon xam-xam ni nga xamé ne mom la réer di lëndëmale bakkan ak xol mom xam-xam non lay dundalaate xol ak diko leeral di leeral bakkan waalam xamal bi annama tafawutul bara ci naka rawantek mindefi yakunu dana nekke bi ilmi ci xam-xam wa diine ak diine fasbiran nga muñ wa bihima ci ñoom ñaar yafdulu lay gëne man ka nga xamé ne qad fadala gënna la bi tafakhurin du ci ak damonté bi qawmin ci aw nit fadala ñu di way gën qad qala waxna rabbuka sabarom fala ansaba bainahum nak lañuy jang ci way wi utlub sakul alhuda jub ihtisaban ngir sakku tiyaba tafadulun nasi bil ilmi wat taqwa wal wara fasbir halal jami'i
يعني أن الاعتماد على النسب من الغرور. قال الله تبارك وتعالى فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. ليس التفاضل بالتفاخر بالأجداد والآباء الفضلاء، فإن أراد الله تعالى بعبده خيرا ألهمه طلب الفضل منه تعالى لا باكتفاء بانتسابه إلى ذوي الفضل. nala wóor ni daal jaami yàlla yi ñi ngi rawante ci xam-xam ak diine te mooy xam lu baax te di ko def ngir yàlla ak xam safaan ba te di ko moytu ngir yàlla. kon nag fexeel ba foo toll di jéem a am xam gu am njariñ gu ànd ak ragal yàlla gu ànd ak sàmm ci sori lépp loo xam ne yàlla taamuwu ko. mu ne kat nit ñi gënantewuñ ci ay baay yu baax wala ay maam yu baax. dëgg la sax bokk ci ñu baax danay tax a baax waaye daal ci dëgg-dëgg nee na bu yàlla nammee ci jaam bii am lu baax dana ko xamal ne ko lu baax faaw dañ koy wut waaye des ko amee ci rek ne maa ngi bokk ci ñu baax. li mu ne suñ boroom nee na suñu walee bufte bi duñu laaj diw ana ko jur, dañuy wax diw ana lu mu jëf gannaaw ba mu jiitalee gëm. nee nañu yéefar yi lañuy wax naa jegexante ci askan du leen amal benn njariñ waaye ñi gëm yàlla moom jegexante ci askan dana leen amal njariñ ndax suñ boroom ne ña gëmoon ba ràññiku ci gëm ak jëf ji yiw ba seen doom ak seen sët dikkee topp ca seen tànk ya di jéem a rafetal gëm ak jëf ji yiw doom ak sët yi buñ aggul ca bàyyi ak maam ya it du tee bu ëllëgee ca darajay àllaaxira ya damay fab doom ak sët yi yëgal leen ca bàyyi ak maam ya ndax terele ko bàyyi ak maam ya. walladina amanu wattabaatuhum durriyatuhum bi iman alxaqna bihim durriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay. wa in taallamta ndeem namm nga xamlu namm nga jàng xam-xam fastain na nga dimbandikoo billahi ci yàlla walazim te nga taqoo al ixlaasa sellal xaysu taxinnu foo man di gaar mooy foo man di feeñ. mu ne ca saraaba fa inna allaha tabaraka wa taala xayru mustaanin bihi ala kulli shay wa amma al ixlaasu fala budda minhu fi taallumi wa fi gayrihi faman lam yuxlis fi shay'in ma fala yantafi'u bihi abadan faman amila bi gayri ixlaasin fa mardudun. gannaaw ba mu waxee nu xam-xam amee njariñ ak nu mu doone lu mënuta ñàkk ci ku bëgg am ngërëmul yàlla muy wax nag nu ñu koy sàkkoo. mu ne boo dee sàkku xam-xam dangay sàkku ci sa boroom mu dimbali la te nga gànnaayoo nag sellal mooy jëmmi yàlla rek tax ngay bëgg xam-xam boobee ak di ko wut. yàlla rek am ndimbal te lu mu la dimbale mu yomb nga daal di koy am. mu ne nag sellal gi ngir yàlla moom mu wax ne boo dee sàkku xam-xam foo toll
bul tàggoog moom mu ne dafa toll rek ci di wax mbirum xam-xam waaye bu doon leneen nit sellal moom mënta ñàkk ci dara lu mën di doon boo ca sellalut doo ca jariñu lu mu man di doon bu yàlla yi kese taxul rek dañu koy delloo boroom di su ko nangu wala sim te nga taqoo ad darsa jàng ga lëxoo ñeel xam-xam lëxoo day dellu ca al ilmu maal waraay ànd akuk sàmm yooliju dana tàbbal moom yàlla man ka nga xamee ne xaraxa fëgg na baabaxu buntam ba bil faqri ànd akuk ñàkk ànd akuk aajewoo mu ne nag boo nee xam-xam lay wut moom foo tollu dangay saxoo jàng di jàng la nga tollool di toppaat la nga weesu te bañ a fàtte amee nag li ñuy wax ak sàmm mooy di moytu lépp lu lënt rawante na lu ñu sib rawante na lu ñu araamal ndax xam-xam leer la te booy jege lu lënt lëndamuk lu lënt loolee day téye leeruk xam-xam ba du agsi ci yow bu ñu nee nag lu lënt rekk day téye leeruk xam-xam rawante na kon lu araam mbaa lu ñu sib lu lënt mooy loo xam ne boo dee xool ci wet mu mel ne ayut lew na boo dee xool ci wet mu mel ne aay na lewut daa nañ ko misaale ci anam gu leer ci buñ gisoon jëmm joo xam ne ragal yàllaam akuk xamakuk xàmmeem àgg na ci lépp lu dugg ci loxoom rek lu lew lay doon ni boroom Daaru Muxti meloon ba sëñ mag bi daan taamu lu bàyyi ko ci moom ci jëfandikoo kooku moom lépp lu bàyyi ko ci moom dañu daal di xam ne lu lew la lu ñuy taamu la ñaareel ba mooy koo xam ne lu araam dong lay yore kooka lépp lu bàyyi ko ci moom danañ xam ne moom lu araam la mu des nag koo xam ne dana di am lu araam dana ti am lu lew la bàyyi ko ca moom nag te xamoo ba xam daa bokk ci la araam wala dafa bokk ci la lew loolee kon lu lënt lañ koy tuddee waaye taxul nag ñu àgg ci araamal ko ci yoon ndax dañoo gis ne yahood yi moom ak kàccoor yi daanaka ñoo ci jiitu kenn mënu leen ca raw te yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daana jëflanteeg ñoom moo tax koo xam ne alalam day jaxasoo di am lu sell di am lu sellut soo bëggee def lañ gën a taamu daal mooy nga bañ a jëflanteeg moom lu bàyyi ko ci moom it nga bañ koo jëfandikoo waaye nag duñu wax ne ci yoon jëflanteeg moom dafa araam duñu wax ne it la bàyyi ko ci moom te wóoru la ne lu araam la day daal di araam loola daal lu lënt lay doon moytu ga mooy gën a sell seexlu ko moo gën ci ku ko man mu ne kon ku bëgg xam-xam bu barkeel bu am njariñ na fexe ba mu koy wut mu ànd ak sàmm googu ma ko dénk te mu xam ne buntu bu waay bëgg yàlla ubbil ko na taxaw rekk ca buntu ba di fëgg bañ a bàyyi bañ a dàcc bañ a tàyyi yàlla mën na koo baaxe ubbil ko buntu boobee mooy jaam bi daal nay bëgg lu baax rek te amul way bañ a deltu gannaaw te rafet yéene ànd akook sellal ànd akook sàmm rek loole muy bëgg lu mu jafe-jafe yàlla mën na ko koo baaxe walla wax ca saraaba ne fa man araada an yajida
barakatal ilmi falyulasimil waraha waqta ta'allumihi lolu moy sarab wala simit darsa lahu ma'al wara xab wa ca top nak musara ko ne yaani anna man adama qara babillahi ta'ala bil faqri fa inna allaha yudkhiluhu wa yusiluhu ilayhi walazim nga taqo kull hinin ci bepp waxtu ad darsa jang ka wal amala ak jëfe ga wala tazal tabul deñ muqtadien di ajroy bis salihina ci way bax ña mune yow talibé bi digal na la nga boole taqo njang momu ak nak samontek faratay sa borom yi lepp lu yalla faratal ci yow rek bu waxtu jotté nga jog taxaw ca tem te di ca boole nak lepp lo man ci xéeti nafilé yi mo xam nafilé yi jitu faratay la mo xam nafilé ya top ci gannaaw farata ja la digal na la ngay jema roy gaay yu bax yi ña cey dundu na nga leen di siyaare ngir yàlla di sàkku ci ñoom dolli ko xam-xam ak dolli ko roye ci ñoom jëf ju yiw ña ca génn àdduna na ngay jéem a xam seeni jaar-jaar ak di jàng seeni taalif ndax nga mën caa dolli ko ak xam akugu way akugu wéy akuk dogu moom la wax ci salaaba ne amaraka bi an tulazima ad-darsa wal ibadata bima tayassara laka min an-nawafil ba'da al-fara'id kull waqtin wa an taqtadiya bi ibadillahi ta'ala as-salihin al-ahya'i minhum bi-ziyarati wan-nadhari ila siyarihim وبالنظر إلى تواليفهم بعد خروجهم إلى دار القرار وخالف نغا جيونتك النفس بكن با التي بغا خمني تبغي تنساكو الشبه رج وكثرة النوم أكبرك نلو وتأسي تمي موي المتبع كني توب ba kañu diglé ñu top ko muy yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa fariq te nga taqaliko allasi lepp lo xamne yaawuko dana galanko ab talibé abaran faaw han khayri ma'budin walis ngeen ji ko ñu jaamu xobida kop jaamof nako bi haqqin ci deug batay mi ngi denk talibé bi sakku xam-xam mune ma ngi lay digal ko denk ngay jema jiyok sa bakkan bi day bëgg fu mu tollu di regg di nelaw di jiyok digal li fek nak sa bakkan mi ngi mel nonu del bari ak mom bañ ko top ci dara moy tax nga mëna am xam-xam ba am jariñ ba and ak leer ba and ak jëf ju yiw mu ne ci waxinu gatt lepp lu nara dox sa digënté ak sa borom taggo lak mom on wax ci saraba ne amaraka bi an tukhalifa nafsaka ma damat ta'si al muttaba الذي هو المصطفى عليه الصلاة والسلام بإرادة الشبع وكثرة النوم بلا طاعة الله تعالى وطاعة رسوله عليه الصلاة والسلام بآله وصحبه 5 خصال جرومي جيكو توجب تاني waral al wusul ag liman jëm ci yalla mi nga xamé né bara bindina
bara morun cosaan al furuha bangaas ya wal usul ak cosaan ya mu jàll nag ci dénkaane yi ne juróomi mbir a ngi nii yoo xam ne day taxa àgg ci yàlla mi amal lépp moo amal cosaan moo amal it lépp lu soqi ko ca cosaan la juróom yi nag day taxa àgg ca moom am ngërëmam ba ci jëkk mu saraa ko ne yaani أن هذه الأمور الخمسة مما يوجب الوصول إلى الله تعالى الذي خلق كل أصل وكل فرع أولها أجيجك سين الصلاة مودي سخو جلي في الجماعة جنبولوما فإنها نكموم تجر تنانيودي خير الطاعة ngën ci ak topp yàlla mu saraa ko ne awwaluha salaatu fil jamaahati fa innaha al ismatu min kulli aafa ba ci jëkk mooy taqoo jullee julli juróom ci mbooloo saxoo jullee ci mbooloo tey musale ci lépp lu ñu taamuut tayit dañu ne julli moo gën a màgg lépp ci lislaam gannaaw bu gëm yàlla jàllee waxtaani ñaareel bi tarku di xinaadin moo di bàyyi boroomuk dëng wa fasaadin akuk yàq fa bi jaayal wala tuqil te bul nangoo xàcc wala taxsha te bul ragal alkasaada lamb ga mu ne ñaareel bi ci taxa àgg ci yàlla mooy di daw di wattandiku jaxasoonteeg woroom doole yi ragalul yàlla ak woroom pali àdduna yi ak mboolem kàccoor yi di moytu daal jaxasoonteeg boroom doole ju ragalul yàlla mbaa ku amee paluk àdduna mbaa ab kàccoor daw nag wuti ñay baax tey baaxal loolu day taxa àgg ci yàlla boroom bi lay tax nga sañ a dem daal nee na ca buurub àdduna ba mbaa boroom doole jooy ca ragalul yàlla mooy ñu téye fa sa alal mbaa ñu téye fa alal yi ku bokk ci yow mbaa mbokkum jullit moo xam ne yaakaar nga ne mën nga caa taxaw ba jot ca alal ja mbaa boog ngay lijjanti loo xam ne lu yàgg-yàgg foofa rek la mën a jaari mu ne su faa ñàkk a jaar mbaa boog sax nga xam ci sa bopp xam gu wér ak maanute gu mànkiwul dara ba nga xamee ne mën ngaa jaxasoo ñoom di leen laabiire di leen wommat jëme ci yoonu yàlla te yàlla rek tax nga xam ne kon jaxasoo ba ngay jaxasoonteeg ñoom da nga caa bëgg liggéeyal yàlla liggéeyal ca lislaam liggéeyal ca waa lislaam loolu nag nam ko waxe woon ci aljawhar faawu kooka day boole yaar xam ak maandu nee na woon fal aalimul jaa'iru laa taliqu bi wa mitluhul jaahilu aydan fantabi mu ne loo nar ko na jaxasoog ñooñu jaay ko jënd ko daw jaxasoog ña baax tey baaxal jaayan teel ak yàlla ci daw mboolem ñi mel noonu jënd ko nag daw wuti ña baax tey baaxal te yàlla tax mu ne na la wóor ne loo jaayanteeg yàlla daal du lamb mukk sa boroom da koy jënd ba noppi fay la wis la te mu ne man mii doy naa ci misaal
ne dama njëkkoona jaayanteeg yàlla menn mbir moo xam ne dafa ëmb ci biir ay mbir dellu jaayanteeg moom menn mbir rekk dellu jaayanteeg moom yaari mbir ak yeneen yaarati yooyu yëpp da ko lëm rekk noonu taxul mu leeral mu ne yàlla sama boroom jënd lépp jënd goo xam ne xàcc du ca toppati mukk te lu ci ne mu fayee ma ca lu toll ne rëyaay ak màggaayu jëmmam ju tedd ja ju màgg ja ma daldi am ci njëg mooy ci loolu moo fayee ma dal cay am loo xam ne moom yàlla rekk moo xam na mu toll moom rekk moo xam lim ba moom la saraane wattaani tarku dalamati wal fasaqati bi an laa yunaazihahum fi ma hum fiihi illa li shafaaxatin aw bi irshaadin lahum bi suhbatin bi rifq fa bi muxaalatatahum bi muxaalatati dawil inaaba wala taxaf shay'an baadama bi'ta shay'an li wajhi llahi ta'ala al-karim fa innaka la tulaaqi kasaadan fi sil'atin bi'taha fi llahi ta'ala fa inna an-naadima baaxa shay'an ma'a ashyaa'a tahtahu wa baaxa shay'an